salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission Femme fii ak feneen ay cama nga noonu tey nag ngalax lañ leen indil gis ngeen ko ak suñu ay produits Makeda SN Food suñu ingrédients yi yëpp a ngi noonu li ñuy def rek mooy ma daal di jàkkaarloog yéen en direct nag laa leen di tegal de ñu daal di ngalax mais balaa boobu damay tremper buy bi bàyyi ko mu sekki rek ma daal di ñëw ak yéen ci jàkkaarloo bu am solo. ay cama nga noonu ginnaaw bu ñu xoojee suñu buy ba pare gis ngeen ko noonu am suñu tigga am nañ suñu caakri li ñuy def tout simplement rek mooy ñëw commencé jëmb suñu buy gis ngeen ko noonu voilà comme que teel dañ ko xooj mun nañ ko jëmb sans problème ak suñu fuure gis nga ko ça se détache facilement gis ngeen ko nii facilement boo ko teelee xooj moom mun nga utiliser fuure mu neex tam da ngay sol gant tout simplement rek daal di jàmb voilà léegi li ñuy def rek mooy def suñu tigga ak nos produits Makeda SN Food ay kër neex a ubbi jël leen suñu texture tigga jël leen ko set lisse je vous raconte pas ay ca daal di ciy laal voilà ndax ñu ñaari kudd ay saf tigga dëgg talax moom suñu xam saf tigga dëgg rek ñu ko bàyyi daal di continuer neex a incorporé xamante ni nii nag chocolat neexu leen ci ngalax dee ñëw ñu bu leen hésité bañ ko ci def tout simplement voilà mais man neex na ma ci donc j'en mets gis nga ko 2 cuillères tey ci gis nga ko ñeen la suñu ngalaxu tey bi nag gis nañ ko noonu suñu mbokku chrétien yaa ngi waajal Pâques bi voilà gis nga ko nii très très beau soo teelee xooj buy bi moom bàyyi ko muy nooyi le travail est vite fait dafa dang ci man mu ciy dolliwaat tuuti ndox rek tuuti lu yem rek voilà modifier ko tuuti ko yàq léegi nag dañuy daal di ñëw segg ñu teg beneen bool lii beneen bi rek daal di segg rek segg ko segg bu seta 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 set segg ko nii gis nga ko nii dañ koy segg segg bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw lii nag ñu jot a kii li ñuy def tout simplement mooy bës ko voilà dañ ci jaarale waat tuuti ndox dañ ci jaarale waat tuuti ndox rek ñoo seggaat mu daal di set wecc lay set gis nga ko ñu def ay ñu noonu gis ngeen ko segg nañ suñu ngalax ba mu set dangul torop parce que warul daal torop woyoful non plus trop li ñuy def mooy xam nga am na tuuti base bu chocolat donc du coup ñu ciy suukar du bëri sucré à votre goût voilà ñu ci def lu yem rek suukar ñu suukaree daal di la fleur d'orange tey moom ngalax bu compliqué wul dara la ñuy defar ñu ci yem ñu daal di ci laal tuuti vanille gis ngeen suñu vanille voilà lu yem rek tey ko noonu ñu daal di tëj ça
sent super bon daal di yëngal ba mu homogène dina ñëw ñëw suñu suukar gis nga ko nii lépp normal lu soft rek gis nga ko nii léegi dañ koy teg de côté daal di ñuy dugg nag ci suñu am suñu bool am suñu café waaye Makeda SN Food set sell wóor neex ay ko gis nga ko ñu daal di koy teg suñu café ñu ngeen koy gisee noonu amul poussière set na xajamul gis nga ko lu yem rek léegi ñoo sekki bu baax a baax donc boo defee nii am nga saa daal di ciy sotti tranquillement suñu sottee nag lu ñuy def mu simplement rek mooy bàyyi gis nga ko nii mu sekki bu sekkee ñu ñëw aromatiser ayca ñu ayca ñu ñëw gis nga dugal nañ ko ci micro-ondes mu tàng jër dañ ci def suñu beurre gis nga ko beurre bi di ci see laaj suñu ay raisin gis nga ko ñu ñàkk suñu diggante suñu suukar vanille dañ ko fàtte woon def fee comme lii ko ñu ne leen ci cere bi ayca bien ñu laaj ci tuuti fleur d'orange suñu cere tamit dañ koy parfumer comme il faut jeex na sax yem na si ayca voilà ma laaj ci tuuti vanille mënta ñàkk lu yem rek voilà vanille bi comme ko concentré la jarul ñu bëri ayca nañu daal di yëngal suñu ñu cere xam nga ni cere bi gàtt mooy parfumé nañ ko mënta ñàkk suñu diggante ci yéen ñu parfumé leen ko ba mu neex kon ni Aïcha nag yaa mën nag xale bi yaa mën jëlal suñu cere texture ba mu am nga daal di ñuy xoolal suñu ngalax texture ba mu am kon ni Aïcha bàyyi moom Makeda SN Food moo mën moo ëpp doole moo gën a féete xale Aïcha li ñuy def rek mooy daal di ñëw jël suñu ay cere sotti ko nag ci suñu caakiri waa dëgg neexul dañ ko ciy daal di sotti gis nga ko nii yëngal xool lu ñuy jox ngalax bu nar a am guub ngalax bu nar a neex jëlal maa la wax lii kay ñaaw moom suñu ngalax am na guub mu neex nga dolli mu neex nga yemale ko fii jëlal waaye ngalax nag arawee ak ko suñu ngalax damul voilà waaye tamit doxewul ngalax balaa neex suñu ko nii day woyof jëlal yàgg naa di leen ko wax nag yàgg naa leen koo wax xëj na sama digganteeg yéen dama leen koy ñamal xëj na sama digganteeg yéen chaque jour dama leen koy wax mais tey moom lii moom mënul ñàkk sama digganteeg yéen ñamal leen ko ayca aywa bismillah ayca on va voir ce que ça va donner. C'est excellent. Comme nu ma amee habitude di leen ko wax neex na bay bëgg a dee en tout cas regretté wu ma sama choix bi ma porté ci Makeda SN Food parce que caakiri bi xajamul du tout mais super bon mais Aïcha yaa mën Aïcha lii leen ngeen indi loon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen xanaa bala may tàggatoo rek ma remercier Tuuti Fashion moo jaar ci sant Chéri Lamb Aïcha mi ngi noonu bu ko defee nag
ma dee leen wax bu leen fàtte di abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît. mais li ma ngalax ndekete ngalax balaa neex simple ku bëgg mën nga def ko mën ngeen rajouter des fruits mettez ce que vous voulez mais li ma leen mën a xamal ba mën leen ko xamal daal mooy cuisine simplicité c'est de l'art.